maanaam li gën a néew ci ay njariñam mooy sab noon moom du mën a jéem ci yow dara kenn du la mën a jéemal ci àdduna lépp luy lore ci jëm ci kaw suuf moo xam muy doomu aadama moo xam muy ndeg ment téere bi ko génne woon dafa limoon ay mbir dana jaan du la màtt doo dee ci géej doo dee ci ndox doo dee ci lakk doo daanu ci avion doo daanu itam dee lu mel ne daanu ci étage wala yu ni mel maanaam li nga xam ne dafay rey nit tamuy lu bette wala lu metti accident ak yu ni mel nee na du la gaar loolu bokk na ci ngeen baal ma yi mu wax ne suñu borom subhanahu wa taala dan la ci musal waaye nee na yëmu ca dalay wattu ci lépp loo xam ne luy lore la daf la ciy wattu ba pare sab noon it du man ci yow dara lépp lu la war a lor moom daf lay dal kon jëlaat leen aaya yi ma baamtuwaat ko ngeen bind ko def jaaro wala ngeen bind ko sangoo ak di naan parce que kaaraange moom ni mu baaxee ci bitti noonu la baaxee ci biir léegi jël leen ma waxaat ko la deuxième fois ma wax ko man gis ngeen ne bu may jàng alxuraan dama koy tartiil mooy dama koy wax baat benn par benn bu ko defee yow miy déglu da ngay jàpp ni sax kii day ijjantu waaye damay bëgg wax baat bi ba mu leer ba yow mi koy bind donte ci weneen làkk la nga mën koo bind ci araf ba mu tàmbulee ba ci araf ba mu yem loolu moo tax ma di ko benn bennal léegi dégluwaat leen aaya yi ngeen mën koo bind mi ngi tàmbulee ci wala yauduhu hifsuhuma wa huwa alxaliyul xasiimu fallaahu xayrun hifsan wa huwa arhamur raahimiina wa hifsan min kulli shaytaanin maaridin wa hafisnaaha min kulli shaytaanin rajiimin wa hifzan daalika taqdiirul hasiisil haliimi in kullu nafsin lamma alayha haafisun inna batsa rabbika la sadiidun innahu huwa yubdi'u wa yuhiidu wa huwal xafuurul waduudu dul harsil majiidu fahaalun lima yuriidu halateeka hadiisul junuudi firhawna wa damuuda balil ladiina kafaru fi takdibin wallahu min waraihim muhiitun bal huwa qur'anun majidun fi lawhin mahfuusun waaw xanaa leen na tuddal naa leen ko baat par baat lii moom ci wàllu kaaraange gisuma lu ko ci gën a féete kaw ndax mooy juróom-ñaari ay hifsu yi nekk ci alxuraan moom lañu boole léegi nag